waaw dafa dakkal lépp loo xam te ni moom moo di signature. waaw lépp loo xam te ni moom moo di open press daf ko dakkal moom presse. non am na si droit. ndax gone yi da ngeen doxee moo dul yoon. lamb daa jar ay cër. lamb daa jar saa yu lamb amee moto dem. bakkan dem. ab tànk dem. moo yeeg. buñ bëggee baax nañ yaru. mooy yoon. moto yi niñ koy rombee ak niñ koy jëlee du yoon. yow tànn biir sax ñëpp génn makat fu mu am. waaye bàyyi leen ñu réglé dëkk bi buñ dañ day réglé buñ paree ñu xool ren résultat lañ ci am. ku bëgg defal open de presse boo ñëwee fii mu leer. gars yi buñ basé woo si ay di dimbali ñoo xamante ne duñ suñu arrangement. duñ fi yor yaay yor fi papa yor fi doom yor fi lépp. jagam kili yi ñooy yor seen i doom di ko protéger gën ñun ñuy yor bakkan. bàyyi leen koy kilifa yi liggéey loolu mooy yoon. ku ko bañ defal yoon. waaw open presse daa teex kenn bëriwul. daa teex kenn dee. waaye yow ñuy droit ñuy defar seen i dëkk ngay ñàkk fi di kaas. ko kaas Sonko da lay wooree karaate kaala de. du maye dara. d'accord nga li waaye d'accord naa bàyyi leen ko ba pare waaye booy gis ngeen ni ñuy def ci télé bi makan jàppagoo sàcc man jàppaguma sàcc keneen jàppagul sàcc te kuñ sàcc ñoom ngay bindal plainte bi jox leen kon buñ ñaa xaar leen dañuy xaar ah mais import presse mais alors je compte sa attaque sa gañ de policiers yi moom fatak organise lañ leen jàngal ñu bëgg a segg identifier yenn nit ñi nga xam ne dañuy def violence ci làmb est-ce que nii la segg leen ko arrêté jàpp ay te dégg naa bu gars yi changé làmb non tëj làmb moom duñ ko def parce que ñoom xam nañ làmb lu muy def ñoom ay nit lañ ñoom mënu ñoo jox mbëri nag mais yéene nañ ñu makan sénégalais dañ koy jox jikkoom bu ko defee waxtaan bi neex tey duñ bëgg a wax kaa rek ñu topp si ñoom noonu déedéet dañ leen déglu toogal nga toog taxawal nga taxaw da ngay noppalu toogal nga ne du ma toog nga desee ñëw te mënoon ngaa toog bu ne taxawal danaa la defal waaw doo def noonu kese borom ndekki ku ko njëkk a yow tadaat yéene leen fa teg na leen yére njiit kon bu ñuy def seen droit dañ leen di déglu suñ paree ba pare bu droit bi léeru ñu ne ah wér ñu defaloon nañ ko noonu mooy tareel bii loolu mooy ataa loolaa sax nañ xaar d'accord nañ ko dagg yi d'accord nañ ko kii biraseer la moo ñëwaat d'accord naa ku ko def ñu wax ko yow ñaari coup si kanam buraak yow loolu méttiwul waaw li ngay wax fi laat amul neexal 300 moo ko def ñu def ko ñaati coup la dóor ñaari coup 300 wax na dëgg c'est la day liggéey ñaari coup 300 def na keneen ku mu dóor fii 6 mois wax na dëgg maa ko wax day liggéey tey Mouhamed Rasoula day liggéey lamb amul règlement amul yar waaw booy fu ngeen ne nag yéen da ngeen gis signature yi sax seen caméra yi bu ngeen góorgóorluwul ñuy sàccaale ko lu ko waral mbër yooyu njëkk a imposé loolu waaw du ngeen bëgg ñu yar leen ba pare nag ñeenaat pour dóor dóoral man dëgg la rek bu ma yoroon CNG ngeen xam ne rek buñ jàng bu mën ko ci tey naa la wax ñaare arbitre mbër foo jaar mu nekk mbër mbër dëgg daf mbër koy gérer daf mbër waaw parce que ñun dañ ñoo bàkkee ngeen mbër daf ngeen ñun nangu nañ mais daf yu tabax lañ daf yu tedd lañ daf yu doxal oto lañ daf yu dégg lañ am déet daf yu ñuy topp lañ waaw kon nangul waaw boobu dof amul kaañ beneen bi si des mooy comme que nangu nañ ñu dof nañu dof arbitré nañu dof gérer après lan mooy problème bi lamb ji ku si bëgg lu sedd ñibbi fenn seddu fi fenn seddu yéen a ngi nii xëy di wut lu ngeen dugal fu ngeen dugg ñu ne du ngeen fa dugg te lu fi baax yéen la mbër mu fi génn yéen la mbër joxagu leen enveloppe te bàyyeegu leen te koo si wax mu ne la dama ko def en rek te yéen a wër kaset yi ba combat bi jar Ousseynou ngi nii yéen a wër combat bi ba mu jar tey buñ demee fee mbër yee ñu ëppale xaalis ba tey presse bi tamit na si wax nan nañuy amee tamit ñu nit de mais alors combat nga jaaka ba mu jeex presse bi yëpp def maali foro naa ko déggoo la mais bu ngeen ñëwoon tafu sama ginnaaw ngeen xam ne promoteur yi duñ ñu yeb mais sanction rajo Mouhamed Rasoula waaw mais samedi face to face boo waroon a am foofu bu ñu fayul duñ ñëw seen lamb jaay leen ko micro yëpp toog chaque jour ngeen ñëw ma laay fa leen ñëpp seetaan parce que ñoom jox ñu lu ngeen jaayale seen combat bu ñuy bëree duñ ñëw ngeen ñam ko benn année ngeen xool léegi ñu yaru waaye fii lu fi jar ñun la waxal open presse la ñuy dem ñoom ñëpp toog seen kër naan ataaya ba mu tàng ñun ban heure la ñuy dem midi soo demul midi doo am foo teg sa tropique ngeen di jaayante affaire yi di wadd amul kenn ku ñu ko fay booy fii bu ñu am fi réunion rek problème la pourquoi ñun Bira Sène duñu woo réunion ñoom ñooy kan
te ñun buñ defee lu baax ñu woo ñu tribunal te lu xuma bu ko defee say waa kër kenn du reer waxal ñu ne booy bi li mu wax daa ëpp te sa waxee lu baax doo ko woo waaw ba kañ loolu lañ fi war a jëlee ñu jël ñëpp bokk nday bokk baay joxante cër Sénégal dox booy footballeur yi gàcce ngalaama de booy mbëri buñ taf loo booy amuñu gàcce ngalaama ñoom la de waaw koy bàyyi mat la waxati Mansour Ba de Mansour Ba lu mu def noonu la maa koy liggéey loo Mansour Ba loo ñooñu maa leen di liggéey loo luñ def baax na ndax Mansour Ba lan la koy gas xase waxal Mansour Ba lu mu def war ñu koo pardonné Mansour Ba bëgg ambiance moo tax mu ñëw bokk Mansour Ba professeur la bu professeur bu bëgg la am fu mu am moom dong ngay gis professeur bu ñëw jël xaalisam di investir waxal te dañ ñëwoon foofu kaye yi sax bu ci def mbër da ngeen koo fàtte ay jamono kaye yi sax bu leen ci def mbër waaw booy am leen bopp waay doon da ngeen a bëgg a deneen bopp face to face bi lañ andi wala combat loolu bong la mais bu dee bëree rek amul problème yéen lu ngeen di yàqamte ay face to face rek yooyu loolu xoolal baax na déglu rek combat prix bi ak neex boo waxul dara xoolal boo waxul dara doonoo dara mais boo waxee pression bi bi am ak boo waxul rek ñëw yàq lan moo gën nañ ñëw yàq sa waaw ñu ñam boobu mais sponsor yi tam waaw matu bon question ñoom nag bu leen jaralee ba seen sponsor yi duñ leen génne foofu ci mbooloo moomu ñoom la xoolal intérêt ba am sponsor ba xoolal intérêt ba fa ne mbooloo la ñuy dugal sponsor am de bu amul mbooloo lu ñu fay dugalee sponsor léegi mbooloo moom boo ko ratee fan nga jot mais boo yee yaruwul yow li la ko xañ da nga koy xool bul xool li ñu la teg jara fo ne xoolal bul xool li ñu la teg xoolal li la koy teg booyee ñu ko xañ ñu booy yaru rek léegi lépp amaat mais alors